sëñ bi diggante Baye Fall ak jëf lan nga ñu si mën a laay biir ndax dañ naan comme julli Baye Fall julliwul woorul ndax mën nañu wax ni jëf mooy jaamu yàlla. ah jëf yi jaamu yàlla fi ni ihmaloo la suñu borom wax de fa sa yarallaahu amalahum suñu borom daa wax ne jëf leen yàlla Baye Fall julliwul woorul ndax mën nañu wax ni jëf mooy jaamu yàlla. ah jëf yi jaamu yàlla fi ni ihmaloo la suñu borom wax de fa sa yarallaahu amalahum suñu borom daa wax ne jëf leen yàlla ak jullit yu jub yi gis nañ li ngeen di jëfe xam nga fi ne man amala saalihan fali nafsihi man saa fa àlla yàlla ñu wax fa man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut wax moom dañ ne waxal aw yu rek wala nga noppi waaye fi ne leen lu yàlla dik inna lazina xaaloo moom xanaa inna lazina xaaloo rabbana la summa staqaamu te it looloo la ca tegaat nga xam ne yemuñu ci yàlla suñu borom rek Seex Ibra nag loola taxan mu ne gannaaw man amali saalihan la suñu borom wax naa nekk ba fa ñuy waaye fa ñuy fali saalihan la suñu borom wax naa nekk ba fa ñuy waaye fa ñuy faye wax bàyyi jëf te julli daa wax ne julli yër sa bàmmeel Ibra Faal nag day wuti lu mu ca def pax moo xam ne yàgg-yàgg ca nga jëm da ngay wut lu ko nooyal sëñ Blaat waxan na ko nee na li ci gën di farata mooy bàmmeel duy caaxaan ak dëgg la bis bu seen nga gis ko yanu moromam yóbbu fa te dootu ko teg bët kon nag loo nooy le wala nga baax loolu nag te dañ daa wax naan jëf rek a takko ak jëf jël te fi ni jëf jël jooju Seex Ibra waxan moo am ndax ñi fiy jëfan jal ko fet ñeneen ko jël seen gannaaw def ci la leen neex rek Fall si jëf googu nga wax nga xamante ne kon min nañ ko si jaamu yàlla ak Baye Fall gis nañ ba ñi nga xamante ne dañuy jullee di woorit jëf jooju léegi dem nañ ba tàbbi si donte woorit jëf jooju léegi dem nañ ba tàbbi si donte waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañ si roy waaye soo waxee dañ naan ñoom de dafa mel ni kon am nañ ñaar di jaamu yàlla julli gi koor gi waaye fekk suñu si jëf gi. waaw xam nga loolu moom lu ne day am promotion rek bu la neexee ndax fi ne julli geeg boo jàmm jee kenn du ko dégg du looy tar ñi di ko dégg julli biral lañ mën a xam ne subhanallah moom ci kuy biral lañ ko mën a wax waaye kuy yellu xamoon fu mu yàqe da ngay xam ne yokk na mbaa wàññi na képp kuy déey rek diggam ak yàlla nag la muy wax keneen mënu ko xam xol moom yàllaa ko mën a xamal boppam nit kee ko mën a xamal boppam ak sun borom rek ndax xol a koy def te dëggu ci xol lay nekk seere xol kenn mënu ko fi ne bari na ci ñuy julli di xas Baay Faal ci ñàkk julli ak ñàkk a woor te fi ne bu ñuy julli xamewuñ farate xamewuñ sunna yi mënuñoo dabe ci julli xamuñu luy waral ba'da salaam qabla maa kaana salaatum indal bayti illaa mukkaan wa tasdiya la suñu borom wax salaat lasinam an salaatim saahuna lasinam yuraawuna wa yamna'una maa'una jëf nag moom boo jëfee da ngay jàkkaarloo li nga jëf te fi ne tubaab du fay ci théorie pratique lay fay waaw te théorie dama leen moom mën naa génne xam-xam waaye du génne ñaq ci pratique lay génne te technologie bi li muy avancé du tee neurologie ami gaay ndax technologie ndax fi ne da nga dégg météo wax loo xam ne da nga ciy teg sa bët waaye da nga dégg mu wax loo xam ne yàlla da leen ciy nëbb ba nga xam ne yàlla néew leen meetaaw wu tàllalu leen loxoom sëñ bi mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall li ñuy duppee Baye Fall barkeel na ba ñu bëri xëy na ñu ngi siy sóobu waaye ku si sóobu ku nekk da ngay dégg ñu naan la Baye Fall dëgg yombul ngir dund sak Baye Fall ba ni mu waree nan mooy comportement Baye Fall. li comportement bi daal mooy dara ci naafiq bañ a ne ci yow dara ci tappale bañ a ne ci yow nga bañ a nay nangu ndigal Baye Fall moom mi ngi tàmbalee ci nangoo joxe donc li tàmbalee ci nangoo joxe donc li lislaam tàmbalee la si nu yoomi noonu bil xëy bi woqi mën a salaat te yemut ci julli ndax ba mu maara sax naam yéen fi xoonoon la wax yàlla moom nanguwul nga yem ci julleeg wooru kese ñi muy tere nelaw guddee tata jafa jonu bu mu an laa ji yeddoonu rabb mu xaw fan wa tamaxan ba tey wame maara sax naam yéen fi xoon lim la jox daa bëgg nga di ci jox te ma an faxtu mu leen di joxe bañ a joxe moom xool ko ci kawar bopp ak sikki ma ki faas rek yéen a leen jëkk fa borom ak xef ñoog borom a maase waaye gannaaw dara du ci jóg dara du ci dolli borom bopp bu sëq ba ngay dégg wala borom faase wala borom sikki bi sa carab garab sax boo ko goron buy seqaar fu ne dara dana fa génn kon nag joxe Cheikh Ibrahima nag dane woon daa gis julli benn wet rek la nangu mu gis joxe nag daa gis julli benn wet rek la nangu mu gis joxe nangu côté yëpp faay na maa towaloo fa sàmm waj ullaay fii ne ndab moom amul xeb la di bu wet goo sukkee bool bi rek da ngaañ dëpp néegub tool it du jël xeb la gannaaw nag lee benn côté dong la nangu li nangu fépp gën a gaaw gën a yomb gën a baax sëñ bi amoon naa ci benn laaj bu ma bëggoon a jàllale mooy ndax am dañuy gis bu ñuy yóbbu ndog yi léeg-léeg ñuy dajeek ñenn ñi nga xam ne xëy na ay kilifa la ñuy doon wala dara waaye mu mel ne daal xëy na yoon wi dafay xaw a xat ci suñu diggante ak ñoom
xam nga bëggoon nañ ci ay xam ay kàddu yoo xamante ni bii rek sëñ. loolu moom li cëpp ñii ne ci tali bi xuloog mer fi ne ci weeru koor lëppee ndax ku xiif day yomb mer lo te it ku yor ku liggéey bi di ko yuti kilifaam du nangu ko yàq pastéefam ne lii xew ci koor dana xew ci lu dul koor yoon yi amuti tali sax pakk dana ca fële tëlibet bi si seen ñi constaté ci ñaari oto ñooy koor tëlibet bi si seen ñi constaté ci ñaari oto ñooy koor doxut seen diggante jikko ji moom ci lépp la am li ma leen wax na sànkar ci paño bu ne la am rek kay yëy mooy seet doom bam soxla xam nga li code de la route santaane bu ci ñëpp jaaree constat doom waaye fi ne malformation ci xel la gën a def ndax xam nga dañ naan malformation te yàlla mi police yi xalakum wa sawarakum fa ahsana sawarakum la maa leen modéliser ni ma neexee defe ko ni ma ko bëgg te sant naa ci ni ma def ni mu rafet xam nga télévision gëllu góosi beeg caméra bi ni ñu ko defee du tegi nag mooy jël wax ji waaye la mooy tax mu jël son bi te duñ ne waaji da cay juum moo ko dëngali ni télé yi gëllu góosi gi waaji juumu ca da ko defee ni ko neex da ko defee na ko neex day guddal di gàttal di xeesal di ñuula di jox nit ki li muy wax alxuraan ne danaa may nit ñi am doom ak i sët may nit ñi ñu ami doom may ñooñ koo duñu am doom duñu am sët nga xam ne kon mooy jëfe ni ko neexe te yëlla si ni yu baddiloon sa yaatim asanat gannaaw ñi doon defu caay-caay sax bu ñu wàññi koo jëm ci jub da leen koy sencer caay-caay sax bu ñu wàññi koo jëm ci jub da leen koy sencer te sencer ak yàlla dama leen mën nga ko xool ci sa kawar bopp gi bis bu lay bi jaaw du buddi kawar gu ñuul ga da koy sencer ba mu set doo gisit jël bu mu jël kawar gu ñuul ga noonee nag na lay defu caay-caay indil la yu te dama leen jullit boo ci gis diggante nodd ak liqaam moom diggam ak jullit caay-caay waru fee xaj te jullit boo gis bala ñu laa jullee nag nga teg ci sag jaat kon nag gannaaw yaa ngi ci diggante nodd ak liqaam jëm ci julli diggante war nga fee set xam nga loolu jëkkewul ci wool musalimatul kisaab alxuraan ci boppam da ko daan weddi alam tara kayfa rabbuka bi asaabi fil dana alfil maal fil ma adraka maal fil nga xam ne yem doon wax dara du ci dëgg xam nga diw defu koog diwoo ko def gannaaw yoo fi ne yem doon wax dara du ci dëgg xam nga diw defu koog diwoo ko def gannaaw yoo fekke woo koon te loolaa la mag weddikat yi yàlla ci boppam doo nga am na ñu ne yàlla amut te sakkuñu seen bopp te bu seen bàyyi di faatu tey wuñ ko te bis buñ fi jege duñ fi jëlee seen bopp nangam amul moom kay amal rek xam li am ak li dul am te sun borom gis nga sax te sun borom ne innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu laafizuun wa yafsun zaalika taqdiirul asiir kon nag in kullu nafsin lammaa alayhaa haafiz waaw te ser la abdu ñu dong barki démb mi ngi ko tàmbali ci yonante bi te loolu dama leen sarun yëpp di la rek ay wum tàmbalee génne te lam yëpp doo ko fi jiitu te moo jëkk a kilikaatiri yonante bi lam yëpp du mislul Mustafa Muhammad siran wa jaaran fil baraaya samadi lam yëpp du mislul Mustafa Muhammad siran wa jaaran fil baraaya samadi ma xaddama taw foo ku leen xam loo ci gis rek Muhammadu misaal loolu la yaati bayit woo ca dégg kilikaatiru Sëñ Tuubaa la te la mu wax ci yonante bi la ko wax te moo gën bi waa ji wax te moo ko gën di dëgg waaw ser la abdu daal lam yëpp doo ko fi jiitu te moo ko gën di kilikaatiir kon Jazbul Murid lan la ñu mën a xam si leer fii ne bu keneen ne Jazbul Xuloob Sëñ Tuubaa bindu ko de Cheikh Ibra ko defaloon boppam moo ko bind ak taalibe la jàngale ca sariya ak aqiqa lu ci ne dala baa bi nangam lay firi bismillahi rahmaani rahim donc bu la ko firilee ba mu jeex nga xam ne taw it la kitaabu ni mu koy waxee kitaabu rabbi kaane li wa kuntu lahu wallahi bi sakkantu nga xam ne sàkkayta na sija ba tey del seeti na ca ndax mën nañoo xam si li tubaab di wax contexte ban contexte la ko bind maanaam jamono mu koy bind lan moo waraloon ndax gisoon nañ ni Cheikh Ibrahima baaxoowul woon daanaka bind. déet dana baaxoo bind fii ne da nga gis kuñ ne naan du bind te boo amee sa soxla bind sa lettre waaw gannaaw am ngay xalaat am ñoo fi bàyyi am ñu war a gis sa jëf sa gannaaw photo bi donc bi mu koy photo dañ ko koo ñaan di ndax photo nañ ko ay yoon mënuñu ko am tubaab yi ñaan ko ca njaareem boobu la am ak bi muy teeru sëñ mag bi ci buntu gaal gi boobu ci mbégteem sëñ mag bi ci buntu gaal gi boobu ci mbégteem la nekk te da leen ne woon mbaa bu saa taxawee bu suñ borom ne def leen ci gros da ngeen ko ci mën a def ñu ne ko daal sa xar baax yi sa kéemaan yi di leen nettali muy misaal muñ dul xam nu mu tege lan mënut commandant ba ne ko moom lu ko ci yàlla teg nangu na waaye na ko may mu am photo loolu xam nga fii ne photo yeeg yooyu di mag ñu jëkk ñu fekkuñu ko tubaab yu jëkk yaat xamuñu ne dana dikk couleur ñëw na fii ne jàll ngeen ci leneen noonu nag la lépp di doxe rek numérique boobu lépp ci suñ borom Amérique yàgg na fi te numérique amu fa woon defewuñ ne xëy na seen naxu moo yëgul ca niveau ba Cheikh Ibra doon waxee wala. loolu lépp da cee ne ko jàng arab moom daa am ñu jàng ngir jub am ñu jàng arab moom daa am ñu jàng ngir jub am ñu jàng ngir dëng fii ne islamiste léegi bokk arab bokk daga na ko gën fopp te fii ne ñiy def yooyu yëpp fii ne da jàngkati arab jàngkatu tubaab moom loo ko waxaat ci diine bu tuubee mu nangu ko jàngkatu arab nag day jàng ba xam li mu war a xam soog a gàntu fii ne am na ñu gàntoo julli ci jumaa ji ndax naan daganut
am ñooñ dëkk bii ni sëñ Touba yilifi nit ñi dañ naan nit sëñ te lekk daganut am ñooñ dëkk bii ni sëñ Touba yilifi nit ñi dañ naan nit sëñ te lekk ñaq morom mi ak nit mënalul morom mi daal te ku ci wopp dem hôpital sa moromam nit lay faj appareil kay buy faj morom ma am mën na lu mën waa kañ Fall xam naa ni moom sant nañ baax a baax si waxtaan wi waaye dañoo bëggoon bala noo daaneel rek lu mel ni turu ngir jëm si tudd yàlla li sëñ bi daa wax ne sikrul ilaahi lil xulub bi xóotu ne tudd yàlla mooy dundalub xol bàyyi ko mooy reyub xol ci sikkar moom wala sikrulaay akbar wala yàlla maatas noonu la gannaaw wax na inna salaata tanha anil fansaay wal munkar waaye wala sikrulaay akbar wala yam liy xala maatas noonu liy xala maatas noonu sëñ mag bi wax ne sëñ bu mag bi wax ne fala taado man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah te mbootum laa ilaaha illallah dana kulu man saala ni fali jawaab xablu wala tujaadilu ahli kitaab muy wala sikrulaay akbar waaye wala yàlla maatas noonu si lépp lii mu yéemal boppam ci jëfi boppam ji man ci laay jàpp te sikkar moom dama leen ne sikrulaay turu yàlla moom téere bu ñu fi mën a jël tarjumaanam ak xat moom doon la fekk te turu yàlla moom sikkar laa ilaaha illallaah moom bu doon ndaba fi nga ci sukk reer ci mën nga cee ndékki te sa loxo du rond bu doon teeni du jarub goj fi nga tànge biti li fi nga tànge liy rempli fa lay rempliwaat fa saasu mooy laa ilaaha illallaah te suñu borom daa wax ne benn baat bi képp boo ko tegan ci balaas foofu àddina ak li ci biiram teg ci moot ko feraw na bañan na ko ba buntu këram ak yëpp fa la ko bind ndax nit balaa faatu fàttali ko àllam te daa bëgg mu mujj ci gimiñam ndax dañ ne bu mujjën ci gimiñu gi yéefari mu dem àjjana te ba mu ko bëggee ba ko Musaa di labal daa laa ilaaha illallaah si amana bi banu Israël nga xam ne daa wane ne gëm naa la banu Israël la waxan suñu borom ne ko alaan xanaa léegi te loola mooy bëgg na gëm yàlla te far lam gëm la banu Israël lay gëm mooy wedd yàlla rek yaa banu Israël asko ni mati lisam taala ko ni falatukum ala halimin te taxul ñu nangoo gëm yàlla moo tax ab ajoor da koy aj mu ne su koo ajoor sëñ bi beneen kàddu mu mel ni dañ naan alquran goo gis rek alquran araf boo gis sëñ Tuubaa tax na bind na lu tax mu jóg waaye Cheikh Ibra jëf na li tax mu jóg ñu gis ni say kàddu sax loolu da ciy feeñ daal Cheikh Ibra ak alquran Cheikh Ibra ak alquran moom weesuwul digle ak tere képp boo jëfee yu baax yi bàyyi yu bon yi moom lu mu digle def nga ko lu mu tere bàyyi nga ko mi ngi mel ne code de la route def nga ko lu mu tere bàyyi nga ko mi ngi mel ne code de la route virage bu mun laa jox virage bu weesu bu gauche ak bu droite mooy beneen virage amul ci diggante bi boo bàyyee gauche daal ne ca droite wa asaabul yamin ma asaabul yamin fii tiri maxloon wa talin man loolu wa silin mam doon wa maskon bi faakin kaasin la maxtoon wala natum futul masud inan sana nisaan fa jàll na woon ab kaara autobus araban autobus wa asaabu simal mi silu yemoon laa barin wala karim kon daal gauche ak droite rek jàng bi dëgg la waaye jëf gee gën wér di maanaam loo jàng xam ko moom jëfe gee jàng te jëfe woo ko suñu borom da koy tere kamasali imeer yahmilu asfaran la mel ne mbaam mu sa fi téere mbaam xam nga bu sëfenub kamil xamu ca farata ak sunna seet gu war a tax mu laalub téere amu ko te laa yama sax ilal mutaharoon la yaxtaan si min rabbil alamin sëñ bi bëggoon naa dugg tuuti si li ñuy duppee accessoire u Baye Fall maanaam lu jëm si njaxas yeeg njël yeeg kuur yeeg yu si bëri daal maanaam léeg-léeg nga dégg ñu bëri di si yëkkati ay kàddu daal naan Cheikh Ibra moom wax dëgg yàlla loolu gannaawam la ñu wax yooyu maanaam yooyu ñuy gis si bagage yooyu ñu tubbee bagage xam nga mbubb yooyu ñu naan diw nangam gannaawam la ñëw mbubba ki ay daal kii moom du farata du sunna daanaka lu yàlla santaane mi ngi mel ne ñu yore Sëñ Tuubaa rek fi ne kenn wuufagu ci gaynde kenn duggagu ci pour suulaguñ ci nit ci mpax mu génn julli géej gi sax buñ koy def ca tefes ga lañ koy jullee col sol lu ñuul waaye taxul jikko càcc ga dañ bu ma la summi léegi gis nañ ni gone yi tey jii nii ñu si bëri dañoo jóg dëgmal njàngale bu maam Cheikh Ibrahima Fall wala sax dëgmal Baye Fall bi nan looy mu war a doon seen comportement xam nga gone moom xolam day set rek du xamagun dëng du xamagun lu bon bu ko demee nag la gën ca la xolam di gën a jëm bu demee la gën ca la xolam di gën a jëm bu demee bay mag xama tàmbalik caay nag bu ko defee lay wëlbati ku jëm ci leneen sëñ mag bi nag loolu lay bañ ba tax mu ne maa i rasaayil mu ti falaayil mu yil manaasi ba da fay jël léegi nag daano yu bëri yi nga xam ne day bëri daano yu bëri yeeg yooyu moom ab jël moom mënoo ci waxal borom dara jàngal aw sayin moom koo ko wax daanut ak borom dara jàngal aw sayin moom koo ko wax daanut ak rabam rek sëñ bi mag ñi toppoon sëriñ bi démb ak gone yi tey si wàllub ngëm nan ngañ ko mën a comparer mag ñu toppoon sëñ bi démb daal bàyyi nañ fi gone yu baax mag ñu baax amoon na fi démb ak mag ñu dëng gone yu baax kon wa jëm ci yàlla tëjuwut wa man tabi'ahum bi ihsaan ilaa yawmi diin gannaaw yawmi diin ñëwagul daal yoon wi faraguñ ko tëjuñu dëkk ba ko dox dem fii ne mag ñi daan ñëw Touba gone yaa ngi ñëw Touba te gën leen yomb ñëwin te Touba ga fi mag ñi daan fekk képp lañu fekk te danañ fekk lu fi mag ñi fekkudul tey dañuy wax naan
te dañuy wax naan lu yàq rek daanaka politiciens yi ñoo ko yàq ak technologie yi. daanaka politiciens yi ñoo ko yàq ak technologie yi bees yi ndax tey jii jotul kon ñu tënku si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall xëy na ba mën a soppi doxalin. fii ne ñu politiciens yi dañ leen di tooñ rek waaye li politiciens yi yàq jàngate alxuraan yi xasaay di yàq nañ ko ndax da nga gis kuñ jabar ba mu tëdd xamatul ci yem doon def dara ab politicien jëm ba jabaru ko journal jabaru ko dañ koo xaatim benn am na ci ñooñ l'islam bi tere ñi ngi koy defee ci daay dañoo ñëmi wut a rey ci jeesi ñi rey ci xalima képp te man xatala naa man xatala bi duwaa ka man xatala bi say fi lu suñu borom la yonante bi wax ku rey ci ñaan yaa ngi mel ne ku rey jeesi. sëñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall yu bëri daan na ko wax tey yooyu ñu si teg bët si njàngaleem maanaam ñu karmat ko si ay téere maanaam bind ko si ay téere pour génération yi. xam nga alxuraan ci boppam noonu lañ ko defoon dañ ko daan xam di ko denc ñenn ñi di ko bind ci ay carton yi ay xasi garab. am na ci xeex boo xam ne nag juróom-ñaar fukk ñu mokkal alxuraan faatu na ca sidna Omar ne leen lii bu continuer alxuraan dana far Aïsatu dajale leen continuer alxuraan dana far Aïsatu dajale leen ne leen ku ci ne lam xamal na koy ni ñu dajale ko ba téere bi mën ñu soog ko mu njàngum Cheikh Ibrahima fi ne bari na ca lu neen ca dëndi mag ñi gone yaa ngi koy xam technologie nag daa mënut a dajale lépp dama leen technologie moom lu mu mën di teg du tax lépp loosi technologie lay def ndax soo naturel ca fañ ko daggal la naturalisé waaye fañ ko jëmee wax du fa naturel nii naturel la. waaw. bëggoon nañu it diggante Serigne Aliou Fall Mbawar ak njabootu Serigne Touba. sëñ Aliou Fall Mbawar ak njabootu sëñ Touba gi moom waa kër sëñ Touba yi fa seen bàyyi jaar Cheikh Ibra jaar sëñ njabootu Cheikh Ibra gi jaar fa seen bàyyi jaaran ab jaam juddu moom dama leen ka mujj juddu ca nguur ga moom ka judd mag ma ca ngàll ga Cheikh Ibra daal ci taalibe bi la sax ku fi toogal sëñ Touba te jaar ci yoon wi sëñ Touba jaaran yaa ko yilif waaye danoon Mbàkke ak Bukki ak Bakko ak Mbeng neex bi bokke laa li yemale ba may jébbalu ci sëñ Touba ndey ak baay amul baw sant di am yemale ba may jébbalu ci sëñ Touba ndey ak baay amul baw sant di am waaye dama leen ne nag sëñ bi moom kooku jumaam ji mu bàyyil ko fi ñu ci man yilimaan xasaa itam yi dana fi bàyyi ñu koy jàng taalibe yu dëggal yi dañ leen fi bàyyil kuréel matub sëriñ. sëñ bi togg ajuma sànq wax nga ko ñenn ñi danañ nañ metti na lool maanaam. dañ ne laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa yàlla du teg nit lu mu mënul Cheikh Ibrahima ne yàlla lu mu teg nit daa seet ba xam ne mën na ko gannaaw nit ñaa ngay woor di yóbbaale seen koor ci jumaa ji julli ajuma bu ñu leen joxee ndogo nañu yóbbaale añu ajuma yi rek. mën na xanaa sëñ bëggoon rek yenn ndénkaan yoo xam ne xëy na sëñ bi mas na ko jële wala ci ñenn ñi nga xam ne maam Cheikh daf leen a yaroon te ñu ci bëri féete woon gébbu yenn mag ñi nga xam ne Cheikh bi daf leen a yaroon fa gébbu xëy na yenn kàddu rek yu ñu ci mën a am. ndénkaane Cheikh Ibrahima moom moo gi sëñ Touba kii maanaam ndénkaane weesul sax ci jub bàyyi dane woon alxuraan li muy rëy rek mi ngi ci yem ci alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin hudan ji nee na ci la téere bi yem na donga yi joxe addi yi sëriñ si jub yor alhuda sëriñ si def ko donga yi di def addi yee képp sëñ Touba ne alxuraan weesul ñetti maas ko am néeg akub lonk aku yet bi mooy ñi jub ba iblis amatul ñoom yoon néeg bi mooy ñi dëng ba yonante bi amatul ci ñoom yoon lonk bi nag moom la yonante bi ak iblis di xëccoo ki bëgg koo taal ki bëgg koo bank Cheikh Ibra ne àlaxira toor yàggalu fa nit ndax weex na ba ñëpp xam ko ndobin yàggalu fa nit ndax ñuul na ba ñëpp xam ko naat miñ bëgg a wàññi ñuul ma ki weexam lu cëpp moo fay yàgg nit fa amaman sàqulan ma asina foofu cëpp moo fay yàgg nit fa amaman sàqulan ma asina foofu fii tan raadi maa ma xam ma asina foofu moo awi wama direk ma ya naarun am ye sëñ bi xam naa ne ñi ñuy tuddee sëriñ lan moo war a doon seen comportement seen diggante ak taalibe ñi ñuy tuddee taalibe lan moo war a doon seen cër seen diggante ak ñi ñuy tuddee ab taalibe de moom dañ na talabullaahi bu mu wut lu dul yàlla sëñ Tuubaa ne bu siggee bu mu gisati loo ko gën a bëgg lu dul yàlla. politique léegi jamono yi fi maam Cheikh di nekk ñu wax ne mi ngi woon Ndar jamono yooyu ñi nekkoon Ndar gouvernement bi mel na ne am nañu daanañ ko seet si daanañ ko nemmiku xawoon a déggoog moom ci yenn doxalin daal mais jamono bii rek gis nañ sëriñ su bëri soo xam ne léegi dugg nañ ci politique mu mel ne tañ ñu ci gis nañ sëriñ su bëri soo xam ne léegi dugg nañ ci politique mu mel ne tañ ñu ci xaw a taq répp daal ndaxam kon politique moo yàqu wala ndaxam. politique loolu lépp ku ci ne daa amoon saw doxin rek ñu juboon bu njëkk amoon nañ ñu jub am ñu dëng léegi am na ko Cheikh Ibrahima ca Ndar bañ koy wax dañ ne wëtiwu ma damay wattu ndax moom booba kayit yam bind nag seq koog nguur ga wan leen ne bu ngeen gàñee na ngeen ma delloo sil sëñ bi ñi seen laa ko taxar na sànnil ñooñu carte ñu ne ko da koy wote mu ne leen wëtiwu ma damay wattu
bu léegi bii nag fi ne sëriñ si xëccoog politique kat yet benn politique kat bu la ne doo dugg xalwa amut bu la fekk ci jàkk poñe la ne doo fi jullee amut ca tubaab yi la aman de boo fi dégg mu ko xuloo ko sëriñ doo lekk sa ngóor gi wàcc ma ci la ñu xuloo keex moom ma nga ca la nekk bëgg a taq ci ripp ci lu bon taq xam naa ñoom ñoo wàcc raay bi rek raay bi de moom waxtu waa gisee saxaar ci suuf rek jaratu ci raay bi raay bee taxat ñu wut ko wenn yoon la am ci dëkk bi muy raay waxtu woo ko wàccee fu mu mën di jëm taxul woon ñu sàkk xanaa sëñ bi dénkaane rek dénkaane yoo xam ne na jëm si ñun ñëpp rek ndax xëy na suñu toogeeg sëñ bi duñu doyal si kaddu yoo xamante ne xëy na ndax xëy na suñu toogeeg sëñ bi duñu doyal si kaddu yoo xamante ne xëy na day dugg si xol yi loolu daal dénkaane du weesu nu sax ci jub sax ci taali bi sax ci yar ak teggin kuñ yar ku ne dama ne boo dajee ku réew kuñ yër bu ngeen xeexee yaa tooñ ndax wàll na la jikko te wàllu ko sa jikko sax ci jub daa lay farata ci sax ci taali bi di def yiw di bàyyi lu bon te dama leen def lu baax yomb naa xam loo nangu ñu fekk la ci nangu ku la ko nettali sa gannaaw wane ne yaa ko defan baax na loo nangu wut ko la ca fekk boo ko defan di ko nëbb buñ laajee nga ne ci yàlla buñ doon saaga ndey ko defit doo nangu wax xam nga ne baaxut lu baax ak lu bon daal moog lu sedd ak lu tàngayam ku ne xàmmeel na ko sa bopp te lu yàlla tereb julli rek ragal lu tàngaya tax kon nag lu yóbbu gannaaw booy naan wut galaas bu sa oto tàngee nga upplu ko boo fexee ba yóbbu sa jëmm sa war a yaa ko teg sa bopp te mooy def ci tere yàlla yi dama leen ku bëgg sa yaram wér da ngay bàyyi leen la docteur bi tere ku bëgg sa àddina neex da ngay bàyyi leen nguur gi tere ku bëgg sa àjjana neex da ngay bàyyi li yàlla tere dañoo gis kilifa yu bëri yoo xam boo ñëwee ci ñoom da ngay fekk ñu fatu dañoo gis kilifa yu bëri yoo xam boo ñëwee ci ñoom da ngay fekk ñu fatu xëy na laajkat yeeg ak ñu sonal xëy kilifa yi te dañu gis sëñ bi saa boo ko rombee ci penc mi rek moom lay toog du fatu xam nga ku fatu kon maa ngi mu fatu te néew la naa nga ma tax a dugg du ma ko mën a wax sama bopp a ngi metti daa gën a wér suñuy bopp a ngi metti te waa ma saa yi la fa laa tanar waa ma benn métti rabbi ko fa addis la wax tëju moom dama leen laaj te jaru ko ndax kuy joxe kuy laaj doo nga fi ne kii laaj bu fi jëkkee kii joxe ma ne ko négal mu ñëw kii joxe bu ko fi jiitoo ma jox ko ci la ma ko mën a yeewee sëñ bi mel na ni sëriñ su bëri léegi daanaka taax yi da leen a gënal tool yi loolu it choix la wala àddunaa ni tool waaw xam nga day am ñu nangoo not seen bakkan ak ñu ko nanguwul rek waaye sëriñ buñ taxeel moom dama ne moo gaynde guñ taaxeeleem biñ koy indee yaraax la nit ñi paas di fa dem dimanche waaye gaynde naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy sëriñ dëgg itam sëriñ dëggit ko tàngalub xolam da nga xam ne laal nga loo wërta la lekk riba ba noppi jubóog raa ba naka mun tam waaw jégalu baax si coono yi daal jégalu baax si jaajëf mën nañu tàggu